ku saxal bala ngaa nelaw jàng faatiha ñetti yoon ñetti faatiha moom yomb na nga teg ci lixlaas ñetti yoon ñetti lixlaas it yomb na boo noppee teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim nga def ko ñeenti yoon xam nga ñaaree ñetti yoon la wax bii ñeenti yoon soo noppee nga teg ci loolu yomb na astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nga teg ko fukki yoon kon ñett nga tàmbale teg ñeent teg fukki yoon astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum soo noppee nga daal di ci teg allahuma salli ala badri tamam allahuma salli ala nuuri zalam allahuma salli ala miftahi daari salaam allahuma salli ala shafii fi jamii al anam ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu gu am doole la salaatu gu am solo nga def ko fukki yoon sëriñ bi nee na danga mel ne ku fekk miskiinu jullit bu loru nga sarax ko ñeenti junniy diinaari wurus miskin bu loru te di ab jullit yayoo lool ku ko sarax ak ku ko dimbali nga sarax ko ñeenti junniy diinaari wurus yamu ci de nee na danga mel ne it ku jàng alquraanu karim jépp aw yoon maanaam danga mel ne ku wàccee kaamil bi yamu ci sëñ bi nee na danga mel ne it ku boole aj ak umra ci at mu ne nga boole aj ak umra tuyaaba ju tol noonu danga ko am yamu ci sëñ bi nee na danga mel ne ku gërëmloo ñépp ñi nga ameeloon ay àq sa dëkkandoo yeeg ñi sa client yeeg ñi nga doon jëflanteel ak ñépp da nga wàccoonte ak ñoom gërëmloonte ak ñoom ci ay àq sëñ bi nee na la ca mujj nag te gën caa neex nee na it da nga jënd sa àjjana waaw sa àjjana yow jënd nga ko ba téye ko jox nañ la caabi ci boo ko yëgee boo ko yëgut kon loolu tamit lu am solo la